dal leen ak jàmm mbokki internet yi nga xam yéen a nuy sifut ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo li ñeel Birame Souleye Diop ak mbiram mi nga xamante ne bii ñu ngi koy lalame fii ci réew mi ci fan yile ki nga xamante ne bii nag mooy Birame Souleye Diop leen koy waxal bokk na ci la mu wax ci vidéo ba mi nga xam le ne kat bii di parti bi di Pastef ginnaaw bi ñu waxee ne ñoom képp koo xamante ne bii da nga bokk ci Pastef munoo gàddoo ñaari ndombal tànk ni ko maire wala député nga gar dajoo ko toog say morom toog di la xool loolu mënta nekk niki noonu nag ñëpp d'accord nañ ci ñoom seen parti bi waaye nag ginnaaw bi ñu demee ba ci cappantal ga Birame Souleye Diop bin ko ñamalee ñaari ndombal tànk yi di maire ak député moom mii nag dafa lànkandaare nee na mënu cee bàyyi benn yoon ci ñaari ndombal tànk yooyu amul benn bu mu ciy bàyyi ndaxte loi bii di loi Sénégal moom xaatimut lu mel nii waaye it parti bi Pastef it xaatimut lu mel nii ndaxte ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne bii ñoo demoon ca ministre de l'intérieur ngir waxi règlement yi nga xamante ne bii moom lanu nam ma dëxëñ ci seen parti bi waaye nee na tudduñ foon benn yoon li nga xamante ne bii mooy kenn mënta yore ñaari ndombal tànk te nee na nag amul kenn koo xamante ne bii ne ci biir parti bi muy góor muy jigéen mën nga koo dindiloo ñaari ndombal tànk yooyu benn ci bum ci manti doon niki maire wala muy député amul kenn koo xamante ne bii yaa ngi yowoo ci parti bi koo xamee ne war nga koo mën a dindiloo benn ci ndombal tànk yooyu noonu loolu nag ñu bëri jàpp nañ ne Birame Souleye Diop ci tànki dëddu la nekk muy tànki wor loolu nag luñ ci manti xam dina desee leer ci sunu bopp ndaxte kat moom lii mu wax rek foofee lees mën a yam ngir ne kat moom wax na ni munta bàyyi benn ndombal tànk di jëm ci beneen loolu munta nekk ñaari yëpp la yorandoo waaye it moom mi ngi xamle ne ndombal tànk yi nga xam ne mooy maire bi lii nga xam ne moom lañ ci dëxëñ dafa yàgg lool muy ñeenti at jëm kaw nee na ñaari mandat rek lan ko waroon di def waruñ ko woon a def ay mandat yu bëri kenn ku nekk daal ñaari mandat rek nga waroon a mën a am boo ko passé rek waratoo mën a am beneen mandat loolu nag Birame Souleye Diop moo ko xamle ginnaaw bi nga xamante ne bii doon na janloo ko taskatu xibaar yi